asalaamaaleykum waa Ñomre man Boubacar Camara maa ñëwaat tey pour waxtaan ak yéen ci situation bi nga xam ni ci poste de santé bi ci ñaari fan yi yemook le 13 février 2021 di wax ni ci ñaari fan yi ñaar fukki nit ak juróom-ñett ñëwoon nañ fi faju si ci ñaar fukki nit ak juróom-ñett yooyu juróom-ñeent ci ñoom biñ leen xoolee amoon nañ màndargay coronavirus bi biñ leen proposé pour ñu defal leen test yi ñaar ci ñoom dañoo lànk ne ñoom duñu def juróom-ñaar yi nangu ñu defal leen ci juróom-ñaar yooyu ñu def ñaar yi dañoo positif benn bi cas contact la woon maanaam ku amee woon feebar bi daal di ko koy wàll kenn ki moom xamuñu fu mu ko jëlee donc muy ñaari cas yoo xam ne dolleeku na ci lim bi fi nekkoon di wax nit ñi que ni feebar bi jombul kenn ku nekk ci ñun mun na la dal tey nii am na ay waa kër docteur yoo xam ne dal na leen kon ñàkk def test bi jàpp nañ ni wóorul ndax ku ci nekk mun na ko am bu sa yaram dëgëree mun nga dox ak moom ay weer ay fan te diggante boobu yëpp mun nga ko ci wàlle te boo ko wàllee koo xam ni yaramam àttanu ko ba feebar bi lor ko loolu defe naa baaxul di wax nit ñi que ni situation bi nga xam ni Louga mu ngi koy dund Sénégal daanaka foo dem ñu koy dund mooy fi ñuy wax centre de traitement yi nga xam ni képp koo xam ni da bu amee feebar bi waroon nañ la faa yóbbu faj la centre de traitement yooyu fi mu toll nii fees na rawatina ak bu Louga centre de traitement bi fees na réanimation bi fees na kon képp koo xam ne nii dem nga ba feebar bi compliqué commencé indi ay jafe-jafe ñu waroon laa yóbbu ci bërëbu fajukaay yooyu ragal naa ni pour nga am fa place du yomb di wax ni feebar bi du faju ci clinique du faju feneen Louga benn centre de traitement moo fi am mu nekk Grand Louga benn réanimation moo fa am mu nekk Grand Louga hôpital régional bi feneen foofa dem yaakaar ni boo demee foofu dinañ la mën a jël ci clinique bi ak feebar bi waa clinique ba ñoo lay njëkk a dàq di wax nit ñi nañu delloo ci xel yi ànd ak suñu xel yaakaar bi nga am ba ñëw fii pour ñun buñ la ñaanee dara ndax dañuy ñaan rek buñ la ñaanee dara war nga ñu ko mën a may ñu seetal la soo amee ñu faj soo amul ñu xool leneen di wax ni danger boobu moo ci nekk wax dëgg yàlla ci ñaari fan yi booy xool am nañ ci ñaar yoo xam ni ay cas grave la liñ koy waxee waaye fi mu toll nii ku ci nekk ma nga toog ci këram munul dem ci centre de traitement bi munul dem réanimation te tey waa këram lu ñu am alal amul fenn foo xam ne ni mun nañ ko fa yóbbu bañ naan dañ leen koy fajal di wax nit ñi nañ delloo ci xel yi ku ci yëg dara sa yaram nga gaaw ñëw ñu xool la ku ñëw buñ la digalee boo mënee nga def waaye soo mënul de duñu forcer kenn waaye nañu xalaat ni mun na compliqué nañu xalaat ni mun nga ko jël jox ko keneen di ñaaxaat nit ñi ñu wàññi grand place yi ba tey grand place yaa ngi ci dëkk bi di ñaax jeunes yi ñu moytu grand place yi di takk masque yi daje yi naanum café yi daje yi ci grand place yi nañ ko moytandiku suñu mënul respecter mesures barrières yi alawaay nañ bàyyi dajaloo yi gannaaw grand place yi kenn du takk masque ñi ñaa ngi jegante di fa jële feebar bi di ko yóbbu ci seen kër yi di lor mag ñi nañ delloo ci xel yi loolu lañ amoon tey ci lu ñuy wax di jaajëfal encore une fois waa TDV di ñaanaat yàlla jàppale ñu ba xeex bi ñu àndandoo jële ko fi jërë ngeen jëf